Wally Ballago Seck ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay moi c'est Abdou Saliou présentateur à Dakar Buzz tey waxtaan bi lu ñu woote mooy arena bi nga war a jëm Adidas Arena bu Paris le 7 décembre tey ñu gis ni événement bu nekk Wally tëgg na ko yàgg na ko def mais pourquoi mu choisir Adidas Arena ak billets yi nga xamante ni ñi ngi wax cherté des billets ñu bari ne lañ billets yi dafa cher est-ce que yaa ngi bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoo nekk foofu ak ñi war a jóge fii dem pour naka la ñuy def ba billets accessible ci ñoom qu'est-ce que Wally a prévu pour la presse en ligne ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi est-ce que dafay am ñu yóbbaale wala daf leen fi bàyyi comme ni mu ko faral di defee saa su nekk. waaw maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu sa collègue yëpp yu fii daje di la xamal ni am na contentement gis leen tey fii waaw. Adidas Arena le choix dafa nekk rek salle boo xamante ni dafa mythique choix bi defar ko muy lu bees ma bëggoon bokk ci ñi fa njëkk joué yàlla dogal mu antu donc moo waral ma jël ko et muy salle boo xamante ni accessible na pour la diaspora les Africains et je pense que suñu borom moo nangu rek yàggoon naa bëgg wut yeneen salle mais ku ne xam na ni am salle Paris dafa jafe donc su doon sama sago U Arena lañ jël te maa ngi koy waajal bu soobee yàlla heure bu ma amee date U Arena xam ni dama koy coppati waaw dama koy coppati donc Adidas Arena bi dafa dama postulé yàlla nangu ma bokk ci ñu koy njëkk joué donc bi occasion bi présenté woo boo leen xoolee man du may dem France décembre yëpp fii laay toog du may dem Europe décembre donc date décembre bi 7 décembre moo ci amoon rek ma naaw ci donc noonu la demee beneen question bi nga ne. beneen question bi. billets cher yi. waaw billets cher yi c'est pas mon choix parce que moi je suis pas le promoteur dëgg la promoteur bi suma xarit la on est une famille mais bon moom moo xam événement bi tu sais salle yi dafa cher trop te salle bi nekkul salle bu xamante ni salle bu accessible la donc jotoon ci dafa métti woon boobu moom moo xam ni mu def ba am salle bi d'accord alors France ku ne xam na taxi yi ni muy demee ak yeneen loolu moom xam naa moom question bi moom moo ci gën a mën a adéquat pour tontu ci quoi mais bon Wally jar na loolu waaw te Sénégalais yi dinañ ñëw diaspora bi dinañ ñëw ñëpp dinañ ñëw xam ni bu ñu ñëwee lu fa waay def sa 1 euro doo ko rëccu waaw. waaw ñu gis ni promoteurs yi bari bu ñuy dem la fois passée yenn événement yi. jël nañ quelques organes de la presse en ligne. yóbbaale leen est-ce que Wally mi ngi waaj loolu pour yóbbaale la presse en ligne. waaw ça dépend alors loolu dina bàyyi Zal mu contacter promoteur bi mu xool ko parce que nag man moom wax dëgg yàlla ku ne xam na ni actuellement rendez-vous yi ambassade métti boo xamante ni te bugguma di demander service lu bare defe naa bi ma njëkkee demander service bastion la waaw musuma demander service pour sama bopp donc bi ma njëkkee demander service bastion la donc bugguma ci demander service lu bare du sama nature te rendez-vous yi métti boo xamante ni day la waar donc organe de presse bu ci am ñu am visa acheter les billets c'est pas un problème commodo yi hôtel yi c'est pas un problème mais tu sais actuellement les rendez-vous sont tellement compliqués à prendre donc mënuma ci jël benn engagement en tant que chanteur parce que actuellement am naa leneen lu ma doy que dem ji xam nga topp ci demande service ak yooyu vraiment sérieusement alors je vais demander à Zal de contacter le promoteur s'il peut faire quelque chose pour ça voilà. Bonsoir à tout le monde. Bonsoir papa maa ngi nuyu di la ziar. maa ngi lay ziar Ngom. Avant tout mooy jëm ci questionnaire je tenais vraiment à te remercier. Parce que gis naa mbëggeel bi nga am envers ma personne. du tey depuis plus de 5 ans moo koy lim fii tey lim fi jóg. keroog prouvé waatal nga ma ko fi nga xam ne moom moo di Grand Théâtre sama famille samay am di jàmm ñëpp daal di kontaan mënuma lu dul di la wax jërëjëf Seck ci salle bu bees ngay daal di jëm mu nekk salle boo xam ne yaa 9000 places comme ni nga koy waxee ñu bëri nag nee nañu Wally Ballago Seck ëpp na 9000 places c'est pas donné à tout le monde mu
dem ci li nga xam ne déjà tu l'as même dit salle bu bees la salle boo xam ne la mën nañ ne yow yaay sénégalais bu fay njëkk a tëgg incha allah donc actuellement lan la ñu mën a xaar li ngay mën a préparer li nga xam ne moo di say fans merci beaucoup. jërëjëf Nabou maa ngi lay siyaar bu baax a baax suma doom nga firndeel nga ko man it firndeel naa ko li tax ma naw la nag mooy da nga fonk sa waajur du ma ci mën a sori parce que li ngay def ci sa askan ñëpp yëg naa ko te man damaa bëgg challenge dama bëgg xale boobu jóg ma ñëw ci sa question le 7 décembre incha allah am naa yéene def lu mu defagul ci sama spectacle maanaam spectacle son et lumière et man nag ku ma xam ni baaxoo ma damay bëgg samay événement dama koy wayal nit ñi ba seen xaalis doy ko donc loolu moom na ci sa xel dal bu soobee yàlla dina extraordinaire dina am spectacle son et lumière mais aussi day tombeeg seddaay ku ne xam na ni France moom xale yi France dañoo mën a sañse dina génn bagage dina génn li ma mën a xamal daal mooy yëra plein de surprise incha allah waaw. alors salaamaaleykum. aleykum salaam. maa ngi lay nuyu. Waly maa ngi lay nuyu bu baax. di la félicité ci date bi nga xamante ni jël nga ko Adidas Arena nekk salle bu bees boo xamante ni yow yaay nekk africain bi ba njëkk a joué. waaw li affaire hymne bi je pense que gars yi ñu ngi ci par exemple su ma cité le cas de Amady Badiane def na lu extraordinaire ak ñoom Benjamin aussi y a Seydou defar na beneen morceau aussi hymne xam naa di ngeen ci jot fan yi rek dina génn donc xam nga Wally moom am nay produits yoo xamante ne ñu ngi derrière ñooy defar lépp man damay ñëw rek waay dem donc je pense que plan bi boobu ñoom ñu ngi koy continuer y a aussi Baysal qui a fait beaucoup de choses yoo xamante ni war na génn fan yi bu soobee yàlla beneen question bi mooy. question bi mooy sa invité yi nga nar a am sa mbokk artistes africains yi sur le plan du continent ñu ngi gis yaa ngi def ay pas di def ay featuring ay artistes yu mag mais ñan nga ci nar a invité ak Sénégal aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo doy ci musique bi wala boog say rap ñan nga choisir comme ay invité. waaw j'attends tout le monde xam nga artiste nag invitation artiste moom dafa xaw a compliqué parce que artiste bi dafay dund au jour le jour dafay am ay contrat yu koy bett day am ay contrat yoo xamante ni signé na ko bu yàgg donc da nga leen di invité rek ñoom ñooy xool est-ce que dinañ mën a ñëw ou pas donc man j'invite tout le monde Sénégal fii du ma lim ku lim jum du ma lim képp ku ñëw ngay sénégalais di artiste soo ko mënee Wally Seck invité la d'accord ñi nga xamante ni nag c'est des artistes internationaux yi nga xamante ni bokkuñu réew bi ñu bokk ak ñoom am naa ci xarit maa ngi wax ak ñoom donc suñu confirmé dinaa mën a wax ni diw kat confirmé na diw dina ñëw diw dina ñëw mais moi j'aime pas di def publicité boo xamante ni c'est mensongère di wax diw dina ñëw te wóoruguma nekkagul loo xamante ni c'est 100% que dina am quoi mais j'ai des amis yoo xamante ni sama bës seen bës la lu ñu xewle dinaa ci dem ku ci mel ni Sidi ci Diabaté alors moom tamit il a des engagements à faire donc dina xool est-ce que dina jàppandi ci engagement am yi nga xamante ni dinaa ci mën a am prof ndool mu ñëw su ko amee rek dinaa ko confirmer mais bëgguma di confirmer ni am naa diw dina ñëw te fekk ma loolu Wally Seck rek mën na gérer son rek waaw. album wala alors question boobu ndax day ànd ak album wala benn single loolu moom bëggoon naa ci tontu mais xam naa bu li temps fàttali ma ko le temps muy jeex dinañ ànd mag yow ñoom fu ñu doxantu maam lu war a tegal nga déglu ko incha allah d'accord ak ñëpp ngaa nag ñëpp non sarul fii rek la ci biir la fii lépp a ngi fi waaw maa ngi lay fay tout le temps dañuy gis waaye tey di osé ci ay performance am yooyu def benn loo xam ne daanaka kenn du ko def ci Sénégal donc songu Arena Dakar Arena je veux dire Adidas Arena de Paris mu doon benn challenge yaa ngi ko def ci yeneen salle mythique yi nga xam ne ñooy àndoo lan la lay def en tant qu'artiste deuxième question bi mooy communication bi nga xam ne moom ngay parce que ñëpp xam nañ ne Wally
miis na dem Europe dem def ay tournée communication bi da nga koy dooree fii ci Sénégal wala da ngay bàyyi ba dem en Europe pour mun a yeggali pour mun a door communication bi foofu sama troisième question. est-ce que duñ ko def deux après comme ñu nga ñëw ci troisième bi. waaw ate bismillah première question bi. première question bi. ñu def benn étape par étape ah. mooy li ma la wax rek mooy Wally Seck yàgg nañu gis day songu salle mythique communication bi nan lay dooree fii ci Sénégal lay dooree da ngay bàyyi ba dem en Europe. waaw déjà salle mythique yi ni nga ko waxee dëgg la Wally miin na ko mais xam nga problème mooy ñun des fois dañuy nekk ci benn mood rek maanaam suñu biir bi dañuy jàpp ni lépp a ngi dox maanaam lépp a ngi màjji alors que suñu biir lay am donc communication bi dëgg la fii lay démarrer mais l'événement se passe à Paris donc le boulot à faire le travail à faire c'est à Paris donc je pense que le promoteur xam na il en est conscient de ça dina ci def li mu war inchallah. damay tëb deuxième question bi romb ci troisième bi moo gën a intéressant li may laaj mooy exactement gis nañu des sponsors yoo xam ne accompagné nañ événement mais on n'a pas vu l'accompagnement du ministère de la culture li nga xam ne ñoom ñoo tënk ñooy ànd ak artistes yi wala des hommes de culture yoo xam ne ñoo ngi faral di jël drapeau Sénégal di ko yóbbu ànd ndax am nga accompagnement gouvernement Sénégal wala ministère de la culture bi nga xam ne moo tënk yéen moo leen tënk waaw pour l'instant non amaguma accompagnement man musuma am accompagnement Wally Seck s'est fait tout seul samay événement it noonu laa ko yénoo mais damay def benn je parle en parabole damay gërëmaale rek ministre de la culture aussi bi ñu am actuel parce que je vois qu'elle est accessible message laa ko yónni mu tontu ma message ñuy wax maa ngi moom message mais dafa accessible donc loolu pas parce que moom mooy suñu ministre tutelle mu nga xamante ni mooy nekk suñu diggante ak suñu njiitu réew donc may xamal sénégalais yi ni ko accessible la giseeguñu nag maag moom toogaguñu li nga wax nii ubbi na sama xel dinaa ko bind message bu jaree ma yóbbu ko lettre d'accord si le gouvernement peut faire quelque chose alhamdulillah sinon Wally a l'habitude d'aller d'y aller seul. parce que une salle mythique comme Adidas Arena Wally Seck moom doon def Bercy première version président Macky Sall daf ko recevoir ndax i mun nañu xaar sax président Bassirou Diomaye Faye mu recevoir Wally Seck parce que salle bu toll nii c'est la première fois benn africain tegu ko war nga mun a am benn soutien total venant des autorités étatiques. waaw mais xam nga bi ñu président Macky di recevoir loolu c'était via les promoteurs yi ñoo ko dox boobu c'était man ak ay sénégalais ñoo doon def événement bi promoteurs yi ñoo ko dox ñu dem mu recevoir ñu na ma demal si réew mi ñëwaat d'accord mais bi aussi promoteur bi c'est pas un sénégalais mais le chanteur c'est un sénégalais xawma exactement comment ça va se passer lépp lu ma la wax ci loolu rek damay wax nii pour tâtonner mais xamaguma est-ce que j'aurai l'occasion de voir le président ou pas est-ce que dina ko jar ou pas yooyu yëpp nañu ubbi ay branche ka waaw. Salaamaaleykum salaamaaleykum c'est Pago Mprod Rewmi 221 Wally ñu lay jaar félicité li nga woote yëpp di la ñaanal yàlla aussi si li nga jëm la certes moo nga am si ndam parce que boo si amee Sénégal yi moo si am ndam amiin man ñaari question rek la am parce que 17 ans de carrière su ma juumul depuis 2007 nga commencé sa carrière 2009 autant pour moi si nga woy boo juddoo je crois donc ba tey Wally mi ngi percé wax dëgg yàlla sénégalais yaa ngi koy gën a bëgg nga dem ci Arena Adidas Arena mu nekk espace bu mag a mag boo xam ne Jeux olympiques yi lañ ko inauguré sax su ma juumul en février 2024 donc amagul artiste bu fa joué dafa am mooy basket lañ ko def sport mu nekk 9000 places Wally yàgg na ak def loo xam ne mbiru défi la maanaam Wally dafa ñemee défi nan la ñuy xaaree Wally ci événement bu toll noonu parce que 9000 places
bëri na bëriwul mais dëkk jàmm ngay dem rawatina mu nekk stade bu bees leneen lu ñu gis aussi mooy yaa ngi koy wax léegi mooy Amady def na lu rafet ak ñoom Baye Jall mu mel ni da nga bëgg a yóbbaale ndaw yi nga xam ne ay artistes lañ ci réew mi pour jaayale seen musique parce que gis nañ projet bu bees bi nga xam ne ñoom Benjamin ñu ngi koy def benn question laa boole noonu rek deuxième question bi mooy 2008 ñun boobu ay xale lañ mais dañoo amoon mbégte kontaan gis suñu ñaari papa ci kaw seen i bees yi suñu papa Thione ak papa Youssou Ndour ndax mun nañ xaar ren incha allah décembre ñu invité Pape bi bu nekk invité d'honneur le 7 boobu Sénégalais yëpp di ko doon xaar yéen ñaar sur scène. waaw waaw mën na nekk kay mën na nekk kay mën na nekk kay alors xam nga nit buy doog a yeewu moom yëppam du ñëwagu dama leen di ñaan rek su ngeen di poser question mu nekk benn par benn parce que après dama bëgguma mel ni ku kii parce que maa ngi doog a yeewu may ñaan ngeen poser ma question benn par benn demaatal ci sa question. sama première question bi dama si ñëwaat 2009 nga commencé sa carrière ba 2024 macha allah boobu tey Wally c'est un homme de défi yaa ngi def lu am solo ci musique bi Sénégalais yëpp am nañu def ci yow nga jël lu mel ni Adidas Arena ñu ubbi février tout récemment ci Jeux olympiques yi yaay ki ci njëkk a def li nga xam ne moo nekk wàllu culture muy musique nga nar ko jaay drapeau Sénégal mais dañoo gis ci biir loolu ci projet bi lu am solo waa Tantan di ko def lu ci mel ni Amady Baye Zall wala Benjamin di invité ñu nga xam ne ay jeunes talent lañ ci ay projet da nga bëgg a yóbbaale ñooñu pour ñu jaay li nga xam ne mooy culture bu Sénégal par rapport si ñoom ñooñu. waaw si possible bu ci xajee rek si possible ñu def ko ah si possible su fekkee jàpp ñi nañu ah war nañu mën a dem ñu bëgg réew mi ah parce que man lii sama wàll ci musique bi je pense que maa ngi ci yoon bi ah te man rek mënuma ko ah maag sumay rak maag sumay mag maag sumay nawle ñu ko mën ah beneen question bi nga doon wax yaa ngi wax affaire duo ak grand Pape Diouf écoute man waykat laa boo xamante ni biñ may wax koo bëgg dama leen ne Pape Diouf boobu suma baay mi ngi dund sumay rakki baay ñi ngi dund ñoom ñëpp day waykat sama kàddu démb mooy suma kàddu tey il fait parmi des plus grands chanteurs d'Afrique waxuma le Sénégal africain la wax la voix de Pape peut aller très très loin baatu Pape Diouf mën na wër àdduna donc duo moom fierté la invité ko mu ñëw fierté la mais aussi il y a l'aspect artistique aussi bi nga xamante ne ñun moo ñuy dundal ku la wax waru mën a nekk beneen événement bu gën a grandiose bi Dakar Arena dañuy dem duma jum Arena Adidas Arena dañuy dem coppati ko rek ah mën naa mu am événement boo xamante ni mën nañ boole Papa Diouf Wally Balago Seck Sidi wut salu 40,000 places ah Sénégal yëpp ñëw ñu toog ñun ñëpp ñu bëggal diaspora bi bëggal Sénégalais yi ah presse en ligne bi koy tëgg c'est possible donc loolu au moins ñu xam ni sax ñun jaay nañu dara ah mais nag yéen dañ leen di may dafa bëri dañuy ñëw rek ah duo yi kërti mais ça doit pas se passer comme ça boo demee Europe wala nga dem États-Unis ah ñi nga xamante ni ñoo yor langue musique bi bu ñuy def dara dañ leen koy jaay dañuy dem préparer ko petit à petit togg ko nga xamante ni su génnee day extraordinaire duo Wally Balago Seck ak grand Papa Diouf duo Wally Balago Seck ak Sidi loolu dañu leen ko war a jaay dafa war extraordinaire et je suis là je tends la main à tous les promoteurs allez allons envers U Arena muy 42,000 places ñu dem tëj ko incha allah waaw